salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi ñuy topp ci Askan Wi TV tey dañoo bëggoon a wax ci mbirum audio yooyu nga xamante si ne nee nañ Kouthia moom moo ko defoon am kum ko doon waxtaanee audio yi nag daal di mujj génn ci place publique bi côté biñ ciy waxee sax du li nekk ci audio yaak yeneen yu ni mel ndaxte yàlla def na ñun wax dëgg yàlla audio yi bañ koy dégg ba tey ñoo ngi koy romb waaye suñ borom dimbali nañu nangooguñ koo déglu te nanguwuñ koo déglu te it bëgguñu koo déglu loola bokk na ca la tax ba fi mu ne nii wax dëgg yàlla jëlaguñ benn 30 secondes def ko ci audio yi te ñaanuñ yàlla it def ko waaye côté biñ ci bëgg a waxee rek moo di nit ñi ñu gën a xam ne rek lépp looy def di ko séq ak doomu aadama jàppal ne suba mën nga ko fekkaat ci mbedd mi surtout nag lu jëm ci wàllum téléphone yi maanaam wàllum nouvelle technologie yi lépp loo ciy def ak nit daal baye boo nga xamee ne na la leer ne loolee mën nga kaa fekkaat suba ci mbedd mi ak nit ku mën a doon nag moo xam sa soxna lay doon moo xam sab xarit moo xam ku la jege ku mën a doon ku ci dul sa baay ak sa yaay daal say waajur yi la jur jàpp naa ne ci jamono yi jëratul wóolu ci loo xamante si ne jëm na ci mbirum téléphone moo xam da nga koy woo moo xam da ngay def vocal muy wàllum WhatsApp bi ak yu ni mel ndaxte audio yi ñun ci liñ ci jot a déggun ci nit ñi ñu wax maanaam ay audio la yoo xamante si ne moom daf ci doon waxtaan ak koo xam ne si ne daf ko wóolu te loolu dafay dal nit ku nekk ci ñun am nga koo xamante si ne sab xarit la parfois da ngeen di déggante téléphone da ngeen wax ci benn sujet boo xamante si ne yow la nga cay wax muy dugg ca noppam boo génnoon ci mbedd mi wala boo nekkoon ci télé yi doo ko wax loola doomu aadama la maanaam doomu aadama dafa am loo xamante si ne suñ borom noonu la ko tënkee da ngay am ñu la jege lool bala nga leen di wax muy yem seen diggante ak ñoom maanaam man dama am sama xarit mais sama xarit la ma koy wax muy yem sama diggante ak moom loola mënuma ko wax ci mbedd mais kenn ku nekk fii am na loo xam ne yow xam nga ko ci doomu aadama te da nga koo seen muy dem rek nga xam ko ci moom te pourtant nit moo la ko wax kon yi ñuy wax naan Kouthia dafa wax ay nit ci ay nit maanaam ci dafa wax ci gannaaw ay nit ay wax yu ñaaw wax kook benn nit kooka peut-être daf ko envoyé audio peut-être daf ko doon woo téléphone kooka enregistré ko xaw ma mais loola dafay dal ku nekk ci ñun ñi yaa ngi jokkook nit téléphone di wax loo xamante si ne bu ko génnewoon ci penc mi ñëpp bàyyi la ku nekk ci ñun yaa ngi toog di waxtaan ak nit ngeen toog wét ngay wax ak moom di wax loo xamante si ne peut-être ci ay nit la wala bu dul ci ay nit tamit muy ci sa jëmm yow loo xamante si ne bu ko génne woon ci mbedd mi wax dëgg yàlla doomu aadama yi dana am ñu la mere dana am ñu la xeeb dana am ñu la bàyyi kon li ñuy teg Kouthia nii tey metti na lool wax dëgg yàlla ñu ngi koy mastaw waaye tamit defe naa doomu aadama bu ci nekkit war nga sóor nga laaj sa bopp yow est-ce que mosoo def lu ni mel yaakaar naa ne de yow miy déglu audio bi di ci jël sa temps ba ci peut-être parfois nga ciy wax lu ñaaw di ko jëmale ci Kouthia wala kaneen xamal ne bis mas ngaa def lu ni mel wala bis nit ñëw na ci yow def lu ni mel wala tamit jokkoo nga ak bis nit téléphone nga def lu ni mel loo xam si ne Kouthia def na ko wala nga jokkoog nit téléphone kooka def lu ni mel loo xam si ne Kouthia def na ko te pourtant da nga ko koo dencal kenn ku nekk ci ñun ñi parfois yow da ngay romb kër nit te doo fa dugg pourtant maanaam mën ngeen dëkk ci koñ bi mu am kër goo xam si ne sa tànk mosu faa tege te pourtant la ca biir kër ga parfois da nga koy xam te la koy xamal moo di ne say xarit wala say nangam yi ngay toogandool ñooy wax ba dugg ca biir kër ga wax la nekk sa biir kër googee wala nit romb la ñuy wax ca nit kookee wax la ca loo xamante si ne yow xamoo ko woon ca moom kon defe naa ne sunu réew mi toll na foo xam ne si ne moom kenn ku nekk bay boo nga jël sa bopp conseil di laaj sa xelum bopp bu mënta ñàkk ngay laaj say waajur conseiller doy loo leen
te it lu jëm ci wàllum audio ak wàllum wootente téléphone nga ci xam fa ngay yam ci nit kum mën a doon nag ci nit kum mën a doon ndaxte defe naa Kouthia lii ku ne ko woon bis dana génn ci mbedd mi du ko gëm ndaxte ci ni ñuy waxe loola koo wóolu rek ngay waxanteeg moom noonu tey da ngay jàpp ne yow audio bu fekkente ne da ngay envoyé WhatsApp audio bu jàll kooka dindi na ko alors que am na ñoo xamante si ne léegi li ñu xewal moo di ne saa su ñuy wax ak yow loo leen envoyé jël nañ ko denc ko ci benn roq di xaar bis ngeen am tuuti coow rek mu daal di génne loola ci mbedd mi ngir yàq sa der loola nag mooy jàngat bi nga xamante si ne defe naa ne ñun ñëpp moom lañ ci war a def avant tout laataa ñuy wax di jëmale ci Kouthia wala ñuy joxañ keneen koo xamante si ne Kouthia dafa wax ci loo xamante si ne moom lu ñaaw la yeneen wax yam ca wax teg ko ci ay nit it wax dëgg yàlla yàgg nañuy dégg maanaam day nit ñi da nga leen di xool rek mu mel ne lii nii dafay lu bees loo xamante si ne nit daf koy door a dégg ci noppam non tuuti lu ma nag li maanaam lu ñaaw li mu teg ci doomu aadama yooyu de mais dama bëgg a wax ne loola nga dégg mu ñaaw mu teg ko ci doomu aadama pourtant yow mas nga dégg lan lu ko gën a ñaaw ñu teg ko ci beneen doomu aadama maanaam dara beesul ci mbir yi loolu laa bëgg a wax loola nag yàq ci temps sax da koo jarul quoi ay loo xam si ne wax ji ñaax la dafa am kum ko doon waxanteel ci ruqu du woon loo xam si ne dafa bëggoon mu génn ci mbedd mi bu kookee jëlee loolee ñu doon waxtaanee ci ruq andi ko ci mbedd mi loola sëñ bi jot fi nekk sax di yàq temps wax dëgg yàlla nañ ci jàngatee rek que ni ku nekk ci ñun bis bu mel nii mën nga koo am ci sa àdduna te it ku nekk ci ñun yaa ngi wéet di wax parfois ak nit loo xamante si ne bu génnoon ci mbedd mi ñu xeeb la ak koo mën a doon nag yaa ngi wéet di wax ak nit loo xamante si ne bis bu génnoon ci mbedd mi ñu xeeb la nañ ci jàngate loolu te xam niñ ci moytoo yaakaar naa loolu mu ëpp solo te xam ne réew mi dafa changé jamono ji dafa changé ba boo xam naa ne moom ba moytuwut la ñuy wax ca réewum tugal ya na tubaab yi dem ba dundee nga xamante si ne da ngay romb sax sa dëkkandoo te duutoo ko wax salaamaaleykum njort naa ne ak lii nii di am ci réew mi buñ moytuwut foofa la ñuy mujj kenn ku nekk dana dem ba duutoo wóolooti sax sa dëkkandoo boo xamante si ne da ngeen taqaloo kër ba duutu leen waxati salaamaaleykum te loolu sax tàmbali na am ci réew mi léegi da nga dëkk ak nit appartement mën ngeen fa dëkk ay at te salaamaaleykum maaleykum salaam sax doo leen ko seq boo moytuwul nag loola dana wéy ci réew mi ba kenn ku nekk sa jabar sa doom sa yaay sa baay moom ngay lijjanti waaye duutoo lijjanti kenn ci àdduna ndaxte war yi dafay bëgg a bëri lool ci réew mi ak yàqante gi ndaxte moom Kouthia daal defut lu bees loolu moom ba ñëpp bay boo ñu xam ko li ci bees rek moo di ne kam doon waxal daf ko doon enregistré denc ko bàyyi ko ba bis ñëw mu génne ko waaye lii daal Kouthia mën na dal bépp sénégalais boo xamante si ne yaa ngi nekk fii loolu moom yow miy déglu audio beeg yow mi ko dégluwul ñëpp na nga ko xam te defe naa ne loola mooy jàngat bañ ca war a jàngat daal xam ne rek ak nouvelle technologie yi moom yàqante ak der daa yomb tey ki nekk sa xarit tey mën naa nekk sa noonu suba te lépp lu mu la xamaloon loo xamante si ne wax nga ko te mu am ay preuve muy ay audio wala ay vidéo peut-être un jour mën na ko génne teg ko ci penc mi bu ko defee lam cay jublu moo di ne mere googu mu la mere doomu aadama yëpp daal di cay jaar mere la loola lañ ci war a jàngatee te di masawu Kouthia ndaxte metti na lool di wax ak nit ci ruqu xëy la nga doon wax ak moom yëpp nekk ci mbedd bi loola metti na même bu dee ñoo ñaawloo wax yu ñaaw ya mu wax jëma ko ci ay doomu aadama loolaat ñu koy ñaawlu comme ni nga xam si ne noonu la wër ci benn jullit muy wax lu ñaaw di ko jëmale ci beneen mareemu doomu aadamaam jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi jéggalu nag ci mbir yi waaye daal jàngat bi moom mooy loolu ñun moom moo ci doonoon suñu xalaat moytu daal te gën a bàyyi xel rek xam ne àdduna bi daa changé léegi jërë ngeen jëf